Serigne Siraji Ndiaye Xayrawaan moo di aw turam moom Serigne Siraji Ndiaye Xayrawaan nitug yàlla ki jàmbaar ji mi ngi feeñ jamono ci atum 1906 ci dëkk bu tedd bii di Njaareem. nitug yàlla kooki di Serigne Siraji Ndiaye Xayrawaan di doomi Serigne Mudu Xari Ndiaye ak soxna Joor Jóob cosaanam di Pari Ndiaye ak kooki moom Serigne Siraji Ndiaye Xayrawaan mi ngi dale am njàngam ci Serigne bu mag bi foofee ca Njaareem. ëlloo joojee nga xam ne ca la ko Serigne bu mag bi dalal lam ca njëkk a bind mooy xutil kitaaba bi quwwatin ak sa nuqri'uka falaa tansa. ëlloo jooju sax mi ngi ci ak njabootam ginnaaw bi ko sëriñ bi dalalee ba noppi ku ñuy wax sëriñ Abdou Gaye jàngal na ko ak ku ñuy wax sëriñ Muudu Awa Njaay. ginnaaw ba mu eggale am njàngam ci sëriñ Ndaam Abdourahman Lo foofu la eggalee am njàngam moom sëriñ Siraji Ndiaye Xayrawaan nitu yàlla ku jàmbaar kooku wallaay ndeysaan mu nekkoon koo xam ne dafa jaxasoo lool ak njabootu sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gi rawatina sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak sëriñ Saaliwu Mbàkke ak soxna moomi muy jëmm ju baaxoon lool te fonkoon ak mbokk lool moom Serigne Siraji Ndiaye Xayrawaan. Serigne Siraji Ndiaye Xayrawaan moom mu nekkoon ku mënoon alxuraan lool te fonkoon ko. diggante Serigne Siraji Ndiaye Xayrawaan ak Seexul Xadim moom itam ana loon ci mën a leeral Serigne Mbàkke Ndiaye. bu dee Serigne Siraji ak ku tedd ki Xaadimu Rasuul yàlla dawaloon na ndaw la woon waaye nag jaxasoo woon na lool ndax moom Serigne Siraji yàlla mi dara taw dool na moo sëñ bu mag bi moo ko dalal alxuraan ci Njaareem ba yàlla dogal mu jàng ba mokkal alxuraan sëñ mag bi itam wax na ne mas na ko jox ab kaamil wax na itam ne mas na ko jox lëf ci wurus wax na itam ne ko ku bari solo nga waaw lu bare bare dal Cheikh nag mos na koo tariloo taw alxuraan ndax mos na ko fekk fi barab boo xam ne génn kër gu mag di booba lu mel ne saala kàdd jamono yee karkar la ko mag ñi daa wax mu wéeru ko jublu penku di bind mu nuyu ko laaj ko ndax fu ëlluwa ji toll mu ne ko maa ngi toll isesam su ku wérat sëriñ bi ne ko taril mu tari gag dellu tariwaat gag sëñ bi gàggante ko ñaari yoon bis boobu la ko jox lëf ci wurus mu téye ko bu foofu ci wetam toog fa ba yàgg lu mel ne am naar bàyyi ko ca mbooloo ma toogoon fële xuus ñëw ci sëriñ bi nuyu ko am lu mu wax ak moom sëriñ bi laajaat ko li mu ko joxoon mu jox ko ne li ma xam ne yëf yi valeur na booba naar bi kaalaam la ko nangoo daal di koy ëmb dem yëpp wax nañ ne moom sëriñ bi waajuram tam daana ko ci yónni bu nee ba xaw a jëm mag tuuti ndax moom boo xoolee 1966 defe naa la fi lay war a ñëw kon boo xoolee moom sëñ bi am nañ fi ñaar fukki at ak benn. Serigne Mbàkke Ndiaye mu bëggoon a xam Serigne Siraji Ndiaye Xayrawaan digganteem ak Serigne Abdul Ahad Mbàkke ana loo ñu ci mën a fàttali. jaxasoo naa ñëpp waaye Cheikh Abdul Ahad Mbàkke moom la ci gënoon a jaxasool ndax yàlla dafa dogaloon ñu teeloon na bëggante lool ndax wax na ma ne ci laa ma ko nettali ne mos naa fanaan moog sëñ Abdul Ahad benn lal ci ndaam te boobu nii doo ngay def rek sëñ bi dafa bàyyi ba togg saani suuf sëñ Abdul Ahad bàyyi ko fii ci Touba ci kër nijaayam si Alsaan Jaxate gi mu doon jàngee dem ndaam boobu sëriñ Siraji mi ngi ndaam ci daare sëñ Ndaam Abdourahmaan Lo dafa jàng alxuraan mu jóge fi dem fekk ko foofa sama bàyyi wax na ne ñu toog di waxtaan ak moom ba xaw a marax jot gee maa sàkku ci moom sax ne ko nañ nuyu sëñ Ndaam waaye sëñ bi moom sàkku ko woon maa ko tey ñu àgg sëñ Ndaam nuyu ko ndax daa mel ne yëg na la nee na bi ñu ñëwee nuyu ko sëñ Ndaam ne ko nga fi ñëw mu ne ko bi jant di sox sëñ Ndaam ne ko ah xanaa Siraji mi la fi indi mu ne ko waaw ndeysaan mu ne ko toogal di toog sama bàyyi dina ma rocc ko fa delluwaat ca daara ja ndax bëggoon boobu ma man faa reer ndax jamono yi xéewal yombut ak bu noppee man faa fanaa ndax daara ja xaw naa doy waar nee nañu jékki ba yàgg ma séen ko ba ñu reere ba noppi muy dox di ñëw ah sama gàtt di ñëwaat man am nga ci daara ja ab lala man aka man fi laay fanaan dama ne ko ah sëñ bi yow tey man ma diir fi yow laay fanaan nee na tëdd ma toog fi suuf ñuy waxtaan waaye yàgg mun ma foo bëgg a tëdd ma ne ko fii ci suuf mënuma foofu mën a suwee tëdd kaay tëdd fii ci kaw lal bi ndax seen ruum bi dafa am lu mel ne ay fel ci nii nga toogee laa ko xamee nag ndax yaa ngi wëlbati ko di làmb ci suuf ko wokkut xam naa ne dafa am ay fel loolu ñu bari xam nañ ko ruum yi bu njëkk ruum yi daa am ay fel yu ci màtte nee na ci la ma tëb bay ba ma yëg fekk ci kaw lal ñu bokk fa di fanaan waxtaan ba ku ne nelaw
bi nu xëyee nag laa koy gunge mu jëm si waat Tuubaa. jërëjëf sëriñ Mbacke Ndiaye ci leeral yi nga xam ne leeral nga ko ci diggante sa wayjuru tedd wa sëriñ Siraaji Ndiaye Xayrawaan ak sëriñ Abdul Ahad. waaw kay sëriñ Mbacke diggante sa wayjuru tedd woowu ak sëriñ Abdou Khadre Mbacke moom itam. waaw sëriñ Abdou Khadre moom xaritam woon loolu ba tudde na ko sax doom. waaw moom itam dama koy gàtt rek am na benn bis man maa jaar Mbacke di ko nuyu boobu seen mbooloo mi rek ma raaxaloo ci mbooloo mi dem nuyu ko waaye boobu sëriñ Abdou Khadre moom yàlla dogal nag kanamam ñeme naa ko ma ne ko doomi sëriñ Siraaji Ndiaye la maanaam ne ma yaa ko baax bàyyi yaa ko baax bàyyi ah ndeysaan ma jekk ba yàgg ma rocc ko at dem sëñ bi ne kat dablu ma bëkk dégg bu jox maam Balla Touré mu ñu ma ayu ma dëpp ñu ne ma man yaay doomi sëriñ Siraaji ma sëñ bi kay wuy sëñ bi ma ñëw sëñ bi ne ma bu ajjubaa nag ma fekk Tuubaa dama laa bëgg a yónni si sa baay waaw ndeysaan ma ñëw wax ma baay dama baa xam nga lim la wax ma ne ko waaw moom koy Mbàkke li Njaay li ma wax waaw ma toog fa ba ajjuma ma ñëwaat Tuubaa fekk ko mu xat lool waaye moom def ci pexe donga rek boo ñi julli ji man julli ji ma boobu sëriñ bi su ma saa julli ba pare bu dëppee am na mbaar mi jaar foo ko nit ñi siyaare mu door a fatuwaat mbaar ma yàlla dogal na bëkk ne bi ñaax Tuubaa gag ko yaakaar nga xam ko Sëriñ Abdou Khadre xam nañ ko ba mu ubbee rek ma njëkk a dugg ba duggee itam yàlla du tawut ma toog sëriñ bi mu nuyoo kenn ku yéex wala ñaar ma nuyu ko ne ko doomi sëriñ Siraaji Ndiaye jël ma nuyu ma leen ne dañ Tuubaa gag ko tey sama loxo nuyoo dut kenn ñoo mënu ko yëbbul ma ko ci biir waaw keroog bañ ko siyaare ba pare ba ñëw mu daal di dem indi ne nañ toppatoo añ ba am na añ yu fa indi yoo xam ne fu ne lañ koy toggee indi ko Mbàkke fu ne sëñ bi daal di wax na am añ buñ taaj foofu ñaañ ko daal ko taaj fa yenn ñu génne ko bañ njëkk ba toog sax la ma yeewi jox ma mbaaj ji waaw ak defe naa ko jëlle bi ak kol yu xonqam yooyu xamee nañ ko seen xaalis. jërëjëf sëriñ Mbacke ba tey ci leeral yi diggante sa wayjuru tedd woowu ak sëriñ Saliou Mbacke moom itam ana loon ci mën a fàttali. sëriñ Saliou itam jaxasoo woon nañ lool ndax man loolu mooy maa teewe bi sëriñ Saliou nekkee xalifa mu dem fa di la ñuy wax di yeexla ci moom ak njëbbal sëriñ Saliou ne ko sëriñ Siraaji maanaam mu ne ko yéen ñi nga xam ne da ngeen a jamante woon ku baax ki de muy am ci yéen yitte ngeen daa dikk di ak a dem ci moom da ngeen xam ne day jàpp wuñ leen ay taalibe ay sëriñ lañ leen jàpp waaw tey jii de sama xol sedd na lool sallahu waaw téye na ko ne ko da ngay yendu ak man waaw mu téye ko lay wax ndékki di defal nañu ko boobu te naaj na lool añ bi guddi na waaye añ bi bari lañ fa indi kay waxtu mu jolle tollee ci julli ci baar tam sëriñ bi ñëw ci jàkkaam jooju ci biir kër gi nga xam ne bu fa jiitewut Abdou Diop moo fay jiite boobu si am na jamono yoo xam ne sëriñ Saliou moo ko jiital boppam bis boobu nag ca la bokk tisbaar bi ñu agsee jàkk ji sëñ bi daal di ne ana sëñ Siraaji mi ngi fee fekk Abdou Diop dafa bëgg a liqaam sëñ bi fott su ko taxaw ma ne ko laajteel foofu ba xam ko ñëw sëñ Siraaji mi ngi ci mbooloo mi déet ñu laajte ko ñu ne boobu maa ca gannaaw moom te boori buntu ba sow ñu xaalal ko mu jege si ba agsi ci sàpp si njëkk si sëriñ bi ne ko liqaamal ñu barkeelu julli gi ndeysaan nii ma keroog baa ko fekk sëriñ bi Saliou itam wax dëgg yàlla tuddewoon na ko doom yàlla daa dogal mu bokk ci way dawlu yi waaye ma xaritam ma woon lool. jërëjëf sëriñ Mbacke Ndiaye ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko ci diggante sa wayjuru tedd wi ak seexul xadim ak lenn ci njaboot gi ci tënk bu gàtt rek jëmm ju tedd jooju mooy sëriñ Siraaji Ndiaye Xayrawaan mi ngi wàcc liggéey ci atum 1992 ca dëkkam boobee nga xam ne mooy Xayrawaan Ndiaye moom sëriñ Siraaji Ndiaye Xayrawaan sëriñ Saliou Mbacke waxoon na ku teew ci ab dencam sa yaram araam na sawara sëriñ Siraaji Ndiaye Xayrawaan keroog bi mu nelawee biñ koy rob biñ koy dugal ci pax mi dafa yemook jumaa ji di teg bandub alquran nga xam ne biñ koy yor ci pax mi rek la yemook fi mu naan innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir nga xam ne denc boobu ña ko teewee woon lool sax daf leen defoon ab jël ndeysaan sëriñ Siraaji Ndiaye Xayrawaan ñi ñaan suñu boroom mu yokk ay leeram te fayal ñu ko ci barkeb Seexul Xadim di ñaanal itam sëriñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne moo ko fi nekkal ak njaboot gi yëpp yàlla na yàlla sàmm leen ci barkeb Seexul Xadim